mbokki taalibe yi nga xamante ne yéenay topp seen site internet bii di toubabalal.net tey jii nag ñu ngi fii ci Guy Mbind nag buñ ko waxee xel yëpp dem ci ki fi nekkoon xalifa général kullu murid di Serigne Sidi Mokhtar Mbacké yal na yàlla yokk leeram ca tànn ci barkeem tey nag nekk bis bi nga xamante ni moom mooy bisu ñaan bis bi nga xam ne moom la ñuy ñaanal ki nga xam ne moom mooy Serigne Sidi Mokhtar Mbacké ba tax na mbooloo mi jóge ci gox yi fasante ko ci biir réew mi ak bitim réew ñëw di ziar si tey jii nag fii ci Guy Mbind mi ngi fees dell ak mbooloo foo romb gis nit ñi nga xam ne ñoo yor ay café di xel di jox doomu aadama yi ñi wut ay ndox yu sedd di seral di jox doomu aadama yi ñenn ñi ñi ngi ci for bépp taq-taq boo xam ne mi ngi ci dëkk bu sell bi di Touba kenn ku nekk mi ngi ci ay activité am ci ay yëngu-yëngoom moo xam ni muy sentiré ni muy yëgee ci liggéeyal Serigne Touba mu ngi ci ba tax na rang yu gudd moom moo am fii rang yoo xam ne ñu ngi koy rang di ziare ci barab bu tedd bi nga xamante ne fii la Serigne Sidi Mokhtar Mbacké nekkoon xalifa général kullu murid fii nga xam ne fii la tëdd nekk këram nekkoon nag kër goo xam ne nii fi la daan recevoir lenn ci ay daayira fi la daan noppalikoo it fi la daan jaamoo suñ borom tey nag mu tëdd fii ci biir kër gi jàkkaarloo ak jàkkaam bi sell ju tedd ji mbooloo mi nag ñoom ñëpp def ay rang di fasantikoo nag ñëw fii di ko ziare si ba tax na tey jii nag ñu ñëwaloon leen fi ngir indil leen lépp loo xamante ne jublu na ci ay ziar nekk na ci ay ziar ñu fas yéene ko indil bi Kër Massar nga bàyyi ko ñu lay laaj lan moo nekkoon tànk yi rek xanaa ñu rek ziar sëñ bu baax loolu moo doon suñu tànk ko ñaan yàlla yokku ci leer koy fa suuf kawam muy taaf ci barkeem fa mu jëm yàlla na ko gën a fu mu jógee soxna si foo bàyyi ko maa bàyyi ko ñu ngi Fall lan moo nekkoon tànk yi tey maa ngi nuyu nit ñi bu baax a baax siyaare sëñ bi rek suñu bàyyi ko ñaan bu yàlla yokk leer ba sax tax mu ci barkeem waaw dañu ñëwoon siyaare si waaw di fetli suñu wala ak sëriñ bi rek waaw di xam ne maanaam li gaa dox tis bi moom depuis mardi ci guddi ba léegi moom boo tëdd dem doo nelaw ñu ne faaw ñu dem siyaare ji rek mën a dellu si waaw di ko ñaanal fi mu tëdd gënal ko fi mu jógee ci doole Serigne Touba ñu koy ñaan daal fi mu tëdd yal na ko gënal fi mu jógee ñi fi bàyyi suñu borom téye leen loxo barki Ahmadou Bamba waaw ñu ngi siyaare ñëpp nag. Dakar la bàyyi ko. da nga ñëwoon ci bis bi. waaw dama ñëwoon ci bis bi. yan kàddu nga mën a seede ci xale ci Serigne Sidi Mokhtar. xanaa seede boo xam ne yomb na lool ndax Serigne Sidi Mokhtar moom ci diggante boole jullit yi loolu rek maanaam yàlla defal na ko ci ndam loo xam ne lii maanaam war naa tax doomu aadama yëpp ku ne dagg sa soxla ñëw ngir fekk si bis bi waaw. waaye kii de mooy suñu wasila bu baax bi rek wax ñun ci ko sëñ Baara la ñu juddoo ci la ñu yaroo ba tey ñu toll te moom bu nekk ci tànk yu baax di def lu baax di ko wax ba mu xaayee ba léegi ci loolu la ñu ko xam moo ngi koy ñaanal daal yàlla ak yàlla yóbbu ko ci àjjana yi gën a kowe te taas na ci barkeem ñu Sidi Mokhtar de man liggéey rek laa xam ci moom ak jaamu yàlla ak bëgg li ñu ànd nekk benn ba mu taw ba jalbeen léegi nag it loo xam ni wax na ko dugal nañu kàddoom yàlla defal na ko na mu ko bëgg bi mu waxee affaire murit ak tijaan bëggatu koo dégg yàlla dimbali nit ñi tarixa yëpp benn lañu léegi yàlla dogal it saa bu ñu demee nawet ñu dem bay am njàqare ci ñàkkum ndox saa bu ne na ngeen day jàkkee def nangam loolee bu ñu ko dee def bala nu faa jógee fekk njëriñ la ñëw moom ñun daal suñu xol fees na waaye xam naa ni lii yàlla moo ko dogal te ginnaaw kullu nafsin zaa'iqatul mawt bakkan mus dund na mus dee moom yàlla dogal na ba mu fi nekkee ba léegi ci jaamu yàlla la nekk ak dimbali nit ñi ak di liggéey moom daal njëriñu réew mi woon njëriñu àddina bépp am nekkam daal wax dëgg yàlla njëriñ la woon ci nit ñi kon nag ñoo ngi ko gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla woyofal suuf ci koom te taas na ci barkeel te yàlla yóbbu ko ci àjjana yi gën a koy li mu doon liggéey yàlla na ko yàlla ak sëñ Tuubaa fay yàlla na ko yonent bi ak sëñ Tuubaa teeru ak sëñ Baara teeru ko teral ko. am kenn ci ñoom dama ko masal ñaar sax kii def na ma Cheikh Sidi Mokhtar ba sëñ Tuubaa di dund saan na si dund bi laa dara rit nee na Cheikh Sidi Mokhtar keneen ki nee na ma Cheikh Sidi Mokhtar jigéenu lëkkaloo lañ la ko bañ ma xëy na